أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا همة الشيخ يحضري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بزفره ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmande yàlla ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak seen xalifa al itlaq Cheikh al Islam wa saadatul anam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi ndokkeel suñu bopp ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñi ci weer bu barkeel bi nga xamante ne dugg nañ ci weer bi nga xamante ne yàlla wax na ne kutiba alaykumus siyaama kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayaama maadudatin yàlla mu ngi wax ne farataal nañ ci yéen koor comme ni nga ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fi jiitu te ay fan rek la yu limu dégg nga ñu ngi ci ndokkeel ñëpp ñu ngi ci jiital ummatu islamiya bi yëpp ummatu muhammadiya bi yëpp waaye ñu ngi ciy jiital suñu xalifa dégg nga Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass dégg nga xalifa saahibul faydati Tijaani ñu ngi ci teg itam porte parole xadara bi di Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Aline Cissé di nuyu di ziyaara di ndokkeel Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aline Cissé di ci teg suñu xalifa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Kabir Cheikh Assane Dème ak mboolem njabootu Mawlaaya Cheikh Assane Dème mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim bal mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima fu ñu mën a nekk ci àddina bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel di ci teg xulafaawu islamiya yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal xalif général des Mourides ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel tamit xalifa général des Tidiane dégg nga Cheikh Aboubacar Cheikh Mansour di ndokkeel tamit xalifa Layen bi ak mboolem ñoo xam ne ñoo ŋànk diine ji ci Sénégal ñu ngi leen di ziyaar bu baax di ñaan yàlla weer wi ñu commencé ko ci bismillah rahmaani rahim ñoo àggale ko itam ci alhamdulilah rabbil alamin ren nag suñu mawdu suñu sujet ci weeru koor wi comme niñ ko defee woon daaw rek suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu daan wax ne nañuy bëri lu ñuy waxtaanee Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga ci weeru koor loolu moo tax ñu continué waat rek ba tey ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dégg nga radiyallahu anhu dégg nga mu nekk koo xam ne xalifa yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam wala mooy xalifa yonent bi mutlaqan dégg nga moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu nekk koo xam ne moo ñu indil tariqatu tijaniya dégg nga tariqa bi nga xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne usisa bi sunnati wal furqaan tariqa la boo xam ne ñu ngi ko sos ci sunna ak alquran dégg nga mu nekk tariqa boo xam ne tamit dégg nga sauvé na ñu bëri teg leen ci yoonu njub dégg nga teg leen ci yoonu sell teg leen ci yoon boo xamante ne képp ku ci jaar yaa ngi dégg di ngay texe boo xam ne texee di dootu ci topp Baay radiyallahu anhu da doon wax ne tariqa tijaaniya mooy tariqa mooy koom ñeel ñu dund ñi ak ñu dee ñi dégg nga tariqa tijaaniya mooy koomu ñu dund ñi ak ñu dee ñi ci biir loolu ñu ngi nuyu ñu ngi ziyaara ñu ngi ndokkeel suñu sëriñ Mawlaaya Baay Ousmane Dieng ñu ngi koy ndokkeel ci weeru koor wi di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Tidiane ci barke Cheikh Ibrahim Mawlana Cheikh Tidiane moomu dafa am fu ko suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim di taggee ci benn xasidaam dégg nga xasida boo xam ne mu ngi ci Tuhfatu Ataayibul Anfaas mu ci wax ci xaqu Cheikh Tidiane waaye ci ay karaamaam dégg nga am na yeneen yu ci nekk waaye li ci jiitu ci bayit bi mooy mu ngi wax karaama Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi wax ci bayit bi kaana li cheikhi min karamati qawmin baahiratin daat bi hadha al maa'u Baay radiyallahu anhu mu ne
nekkoon na ñeel Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ay karama Cheikh Tidiane yi yàlla mayoon na ko mu def ay karama yàlla mayoon na ko muy ay boromi karama yàlla mayoon na ko tamit muy jëmmi karama moom ci boppam dégg nga mu ne karama yoo xamante ne yu leer naññ la yaa ngi dégg karama yoo xamante ne dinañu leeral ci karama yooyu noonu lépp loo xamante ne dafa lëndëm waaw loolu nag lu yaatu la lu bare la tamit dégg nga munuñ koo lim ndax bëriwaay moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci karama yi nga xamante ne def na ko ci àddina bi dégg nga bari na bokk na ci rek wax bim ñu wax ñun ne faydu dina ñëw ci tariqa bi ba ngeen gis ay mbooloo di dugg ci biir tariqa bi ay mbooloo dégg nga te lim ñu waxoon lépp am na comme ni mu ko waxee woon dégg nga dara yokk ko wut ci dara wàññee ko wut ci tamit loolu dëgg-dëgg karama la waaw ak ay yeneen radiyallahu anhu kon ñu ngi koy ndokkeel ci loolu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu tagg ko ci dégg nga bokkoon na ci karamam yooyu noonu bàyyi mu ne maanaam ay xar baaxam yu mu doon def moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne dafa bari ba lim ko dafay jafe dégg nga borom bulaga yi wala ñu mat ñi dégg nga munuñu indi karama Cheikh Tidiane yëpp moo tax mu ne xaariqatul imaami aksaru min an tuxsayan aw yaati bihal bulaga maanaam karama Cheikh Tidiane yi dafa bari woon bariwaay boo xamante ne dégg nga munuñ koo lim ndax bariwaay dégg nga radiyallahu anhu mu ne wala ñi nga xamante ne bulaga dégg nga boromi balaaxa lañ wala ñu mat ñi wala nga ne ñu mat ñi dégg nga munuñ koo indi yaa ngi dégg ndax bëriwaayu karaama yooyu noonu mu amoon moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu ku yàlla mayoon la bokkoon na rek ci karaamaam mooy nim daan yare nit ñi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nim daan yare nit ñi ci jaamu yàlla nim daan yare nit ñi dégg nga ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nim daan yare nit ñi bañ nekk borom cër yu kowe ci yàlla nga xam ne Baay taggal na ko feneen dégg nga naan lahu sahbun ka aqmaarin zawu fathin wa asrarin wa tamkinin wa anwarin fa kullun aynu ayaanin dégg nga radiyallahu anhu maanaam amoon na ay saaba yoo xam ne ñu ngi mel ni weer yi yaa ngi dégg kenn ku nekk ñoom koo ci jël rek weer bi la lu tax parce que xam-xam bi nekk ci moom wilaaya bi nekk ci moom dégg nga anwaar yi nekk ci moom asraar yi nekk ci moom yaa ngi dégg moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne lahu sahbun ka aqmaarin waaye zawu fathin yàlla mayoon na leen fathu ñu ubbeeku ci yàlla mayoon ay xam-xam yoo xamante ne daan nañ ko def wala daan nañ ko wax dégg nga kenn mënu leen dab ci yooyu xam-xam dégg nga ridwanullahi alayhim te ñoom ñëpp boo seetee moom moo leen yar moom moo leen na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga te bokkoon na ci Seydi Ali Harazim Barada moo tax mu nekk xaawi sabqi Harazim dégg nga ma Damrawi al Xaatim mooy Seydi Mouhamad Arabi Damrawi nga xam ne kooku rek buñ doon xool lim def ci karama kenn xamul ni mu toll de bokkoon na ci karamaam dégg nga moom Seydi Mouhamad Arabi Damrawi daf daan gis yonent bi 2 fukki yoon ak ñeent par bis dégg nga ba noppi bind na benn xasida boo xam ne mu ngi ko def dégg nga ci xurufu abajada yooyu dégg nga xarfu bu nekk rek tëgg na ci salaatu ala nabi dégg nga ba ne xurufu abajada yi 28 lettres yi jeexee dégg nga Seydi Mouhamad Arabi Damrawi mu ne képp ku ko jàng dégg nga warlu na di nga gis yonent bi wala di nga dajak yonent bi ci sa dund kon dëgg-dëgg loolu karaama la bu kowe te kooku Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom moo ko yar moo tax doy na ci sahaaba mi nga gis fi mu leen yóbbu ci wilaaya fi mu leen yóbbu ci xam-xam fi mu leen yóbbu ci yëkkatiku nga xam ne lii waa ji di wax wala li ko bàyyi di taggee dégg nga dëgg la xaariqaatul imaami aksaru min an tuxsayan aw yaati bihal bulagaa dégg nga radiyallahu anhu mu mel ni bàyyi daf ñuy indil karaama yooyu maanaam karaama yooyu nga xamante ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dégg nga defoon na ko dégg nga su ko defee dinañ bàyyi ba beneen yoon incha allah ñu dugg ci karaama yi
dañ doon duggoon wala ñu commencé woon suñu jotaay ren bi ngir ndokkeel ci mboolem jullit ñi ndokkeel ci mboolem taalibi Tijaan yi waaye ndokkeel ci mboolem taalibi Mawlana Cheikh Ibrahim rawat na suñu xulafaa yi ñu ngi ñaan yàlla yàggaleen fi suñu kanam waaye koor gi tamit ñu commencé ko ci bismillah ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla nangul ñu suñu koor dégg nga mboolem liñ ci ñaan liñ ci jaamu yal na yàlla nangul ñu ko yàlla bu mu nekk suñu mujj koor tamit wa ma dhalika ala llahi bi azizin wasalaamu aleykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqq qadri wa miqdaari azim